Gua kita mau tangga na deh. Tera lang na. Assalamualaikum Baye Ndiaga ñëw na waaye ràcc na fii de ràcc naa fu ne fi ma jaar fépp nee na Baye Ndiaga toj na ko waaye Baye Ndiaga ñëw naa Baye Ndiaga borom beñee bu neex Baye Ndiaga ñëw naa Baye Ndiaga saf na lu nee ngi nii Baye Ndiaga ñëw naa Baye Ndiaga ah soxna beñe laa lay jaay beñe bi am na lu ne koko mayonnaise suukar meew ma ne la bawul dara mu ne ma woo xanaa booy jaay bi ba digg ba te naan taan dër nga war a toog nag ba kenn seet li ñu doon lay jaay dañu nag waaye ñoo bëgg ñoo lay Baye Ndiaga ak Baye Ndiaye nañu jàmm waaye ñu dañoo woo jëru ñu dañu ne man damay jaay rek de li ci ne daa bëriwul rek ma taamu wut kër gi nga dem mëri fi ne ñu dañoo woo Fatou Bintou. Fatou Bintou. waaw yow xanaa dégg lu yëngu noonu ci wàññi. lu war a yëngu sama waañ yow nga toog fii muus maa leer na muus bi. doo ko xool nga toog Baye Ndiaga mii rek. koor gi ñu nekk muy jaay ki baal yow. kay waay lii ñeent fukk dong laa koy jaay ji waxal ndànk. defal ma loolu ba nga di ñëw. Waaw est-ce que naa ñu tàng na dañoo woor nag Baye Ndiaga waaw mën nga dugg yeneen kër yi. yaa ma gën a lakkal yow mii waaw jaayu ma ko jaayu ma ko yow sëñ bi waaw Baye Ndiaga fii la duggoon jaayu ma ko Baye Ndiaga. waaw duggoon Baye bi ko duggoon da ngaa jaay kii wala jaay ko jaayu ma ko nga dama yaa ko jaay léegi maa ko jaay jaay naa ko léegi jaay nga jaay naa ko dina la waxtaan gis nga yow xam nga la léegi xama jaay na xama jaay waaye Baye Ndiaga beñe bi mu tegoon pour poisonner jinax moom la jël ñëw di ko jaay sa wacc fa beñe ba mu war a jaay ëpp la ndax ci daf maa lakkal ba may bëgg a dee jaay naa ko man damaa sonn sax sama tànk yi day rex raxaat rek danga def nga xam yow da ngaa jiw yow si boppam bu dee dama lay mu lay dugal say bagage ngay ñibbi ndax yow sonal nga ma fi mu toll nii man boo mu yóbbu coow fan laa jëm du bii. bii la yéen bii la
war waaye ngaa moom pare ngeen yéen moom pare ngeen. man ne la jaay boobu ba léegi ma nekk ci film ba damay biir sax dolli ci yow war ngaa koy waxagu leen seen soxla de waxagu leen seen boo ma soxla. ya Fatou di nga ñibbi de. di nga ñibbi bala fee deewee. bëggal may ñibbi sëriñ bii de xam nga kon la yulli ko ba nga def. waaw waaye fii mu doon deewee. nii moom nga xew yéen ba jàmm la. jàmm la rek. Baye Ndiaga mii moo fi ñëw di jaay beñe. ndekete beñe ba dañ see def poisonné mu ñëw jaay ko. waaw loolu ñu lekk. kon li ko naan sa waañ ba la ca yëngoo sa waañ ba la ca nit ki daa bëggoon a génn si beñe bi. waaw kon nag yaa ngi lay dinaa fi góor. kii moom ba mu fiy ñëw di fecc naan Baye Ndiaga ak Baye Matar laa xam ne na rufu du ba mbaxanaa mu tilim nii. ci lii rek la dëkkee. xool ko bi mel ni ku jëm ca làmb daan takkaay yow moom xamal ni yaa ngi xatum dee. ñàkku ñàkku. ñëwal foo sa nijaay. gaaw ñu dem ndax man sama tànk day yow rafet da ngay yow xoolal la xaar waaye yow ni kii def noo ko raw ngay yow ñax nga te géej ma du gaaw bi ku la xam ne war na nga ci beñe. dong laa ci ñaan benn xaar dong laa ci waaw benn xam boobu ne la ma yóbbee mu dugg. ki la def nii laaj ko ko. mu wéy jëm nii ci biir la beñe de la lekk beñe. moom baa jàmm. Jango gis nga yow war ngaa taxaw de looy ràcc nii la fii ay gëree doom nga fi fekk waaw sa kanam gi mel ni kay caxab daal bu nu fontoo lépp yaa ngi dugal. leen la ah yow xanaa wóoloo. wóorul de beñe de la doon lekk. beñe waaye beñe bii dina ko wax xam. ku mu bind beñe bi. xanaa Baye Ndiaga. kañ yow moom jëm nga nit ñi dañoo wool ay nit ay wool nga fi indi beñe avant sa kopp di bii ngay mel ne dama lay xafle boobu àllugay nit ñi bu mu woolee boo fi indee beñe bu àllugay nit ñi bu mu woolee nga fi indi beñe nit ñi bu mu woolee nga fi andi beñe jiwa liggéey nan ko doon dégg ci moom Jango ah déedéet Jango nga wal carrément nga wax ak man waaw yow loo dal yaa ngi teg sa bopp nangu naa ah la mu tax ngay woo après di dimbi ay bañee naan na kay nekk ah xanaa wóolu ba pare nga jëfee dama am gànt rek dama am gànt boo nee ngant nga wax ko nit ñi wala woole ba heure bi jot ngay dem di jëm bañee nga naan na kay nekk dégg naa li nga wax waaye Jango demal ba dimbali ma rek demee di big ak fooy nga ñëw ñi ma amee ñëpp ma wax la ko parce que lii ma gis fulan damay dee da ngay dee ay booy dee man bu mu yóbbaale de dégg